94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal man daal li may waxatee ngi nii rek Sénégal ñoo bëgg coow ak bës ak topp koo xam ne nii dalay leer ni tey jii Sénégal fii mu nekk yëpp tey jii Adji Sarr bi moo ko fi indi ndax wax dëgg yàlla jàpp naa ne la taxoon nit ñi doon ko jaaba jomme ak di ko tudd saa su nekk bis bu yàlla sekk loola jeex na kan lu ñu fiy nekkati di tudd ay appartement ba mu nekk ñu tey ñu sunu yoon ci appartement boobu noonu ñun bu fekkee tey jii daa am fu ñu war a wiise am lu ñu war a wax am lu ñu war a coow mi ngi ci réew mii nii soble baa ngi nii seer bay bëgg a dee soble bi voilà soble dafa seer a seer bay bëgg a dee jigéen ñaa ngi ni bu ñuy dem marché fi mu toll dañuy sonn bay bëgg a dee daanaka mën naa ne loolu fi mu toll aywa ana kan moo wàññi dund gi ana dund gan wàññoon loolu moo mat a coow loolu ci leen war a wax site internet yëpp foofu la ñu war a orienté wu jëm mais ay Adji Sarr ak ay Adji Sarr dem na ci appartement bi nekk lu sun yoon bu duggee ci appartement voilà ñun sa waay la taxoon nit ñi doon ko coow ak yow joolu jeex na nañu wiisee nekk ci li nga xam ne ni mooy yóbbu réew mi ci kanam tamit wax dëgg yàlla am na ñu fi nekk ñoo xam ne ni boobu ba léegi ci lañ la nekk lu ñu taxañ di dugal seen i poos di wax yoo xam ne jëmul fenn bu doon ñoom ak ñoom rek yaakaar naa Sénégal du dem fenn voilà bu doon ñoom ak ñoom rek ñu bari génn Sénégal abal leen bàyyi leen Sénégal parce que la ñuy wax ak la ñuy def du xam-xam du dara léegi nañu orienté wu jëm ci lii nga xam ne dundu gaa ngi nii seer bay bëgg ree voilà dundu gaa ngi nii seer a seer bay bëgg dee voilà soble baa ngi nii seer bay bëgg dee voilà beneen bi ci des tamit mi ngi nii woyofal bi ñu doon wax voilà léegi diisal la voilà woyofal courant bi léegi mi ngi ne diisal la aywa loolu yëpp tey jii dara leeragu ci voilà ñu war a waxtaane loolu site internet yi wala concentré jëm site internet yi tamit bàyyi leen xel ni maanaam fi mu toll ne dañoo toll ci àdduna boo xam ak jamono boo xam ne nii nit ñi dañ leen di déglu de bu dee chroniqueur la xamal nit ñaa ngi lay déglu bu dee koo xam ne ab journaliste la nit ñaa ngi lay déglu kon yaakaar naa ne fu ngeen orienté jëmale débat bi rek nit ñi dana leen fekk ci loolu noonu mais Adji Sarr tey Adji Sarr suba Adji Sarr bu nekkee ci appartement am jóge ci appartement dem fu ko neex lu si sunu yoon ñun lan moo ci sunu yoon nañu wax ci li nga xam ne nii moom la réew mi soxla instant yi nii mooy dund geeg ak mbëkki mi gone yi di dem ci mbëkki ji sa gaal yaag yooyu ñu orienté débat bi jëmale ko foofu noonu moo gën di ñu tegal ay Adji Sarr ay vie képp la ci gars yi di wut mais Adji Sarr mi moom fi mu toll mënutut a may kenn ay vie sa waay voilà parce que mbiram jeex na léegi appartement ba mu nekk na fa ne voilà ña ko fa def la tax ñu def ko fa ñoom ñoo ko xam ñun suñu yoon nekkatu ci loolu nañu xool nu réew mi avancé nañu xool nu réew mi demee voilà li fi nekk ci ay jafe-jafe xam ngeen ko mu ngi fi lu tax wanewu leen loolu lu tax waxu leen ci loolu moo gën parce que tamit foofu la réew mi soxla loolu la réew mi soxla tamit voilà nañ wax li nga xam ne daal moom la réew mi soxla nit ñi xam nga mën ci amuk ubbeeku mën a xam bu baax a baax fii ñu teg seen tànk waaye chaque jour Adji Sarr am Adji Sarr indi Adji Sarr appartement bi la nekkoon génn daa demoon xam ma di doxantoo yi gën xam lu sunu yoon ci loolu voilà waaw kon daal yaakaar naa nekk na loo xam ne nii loolu doon dollante la rek ñu xam ni li fi nekk ñu war cee wax war cee orienté nit ñi war koo leeral mi ngi fi nit xuusal ni ngi leen di siyaar di leen nuyu lu bari